mooy weer bi nga xam ne dañuy ubbi buntu tuub yépp yi tamit te kenn du ko ci tëj Allah nee na kon nag nañ ci farlu nee na jaamu yàlla yi nañu ragal yàlla nañ tuubaat dellu ci yàlla nee na te ñu xam ne yàlla moo xam li nga xam ne moo nekk ci xolu jaamam yi nee na te weer wii dey bu ñu farloo di woor ci ay bëccëgam di taxaw ay guddeem di ci jàngi alquran daa iman nee na lu ñu bëgg lépp te di ko xemem yàlla dinañu ko defal nee na li ñu ragal lépp itamit te di ko daw suñu borom dinañu ko fegal ndax dina laabal suñuy jëmm rafetal jëf ju rafet itam dinañu ko fej nee na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki woor bu tëddee di nelaw rek ak jaamu yàlla gu rëy la nee na bu ne patti tamit waxu dara moo ki sàbbal yàlla ñooyam waaw su jëfee nag nee na jëf ja suñu borom da koy ful nee na suñu borom nee na képp ku jëf lu baax benn mu fay la fukk fa lahu ashru amsaaliha da lay fay fukk nee na waaye bu dee weeru koor nag nee na amalub ko lim est-ce que boo ñaanee ci weeru koor itam suñ borom moo diggée ne da la koy nangul nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax boo defoon ay bàkkaar tuub say bàkkaar ci weeru koor itam suñu borom dala koy jéggal nee na kon yal nañu yàlla jéggal min te jéggal julli ñi ñëpp nee na ñu bañ a guddal nee na li ñu sàkkoon ci wàllum ñaax bi ak dàgge bi ak soññe gi nee na kon ñu barkeeloo ci loolu rek yal na suñu borom defal dégg defal ñu ak topp nee na ñu ngi sant bu baax itamit mbooloo mi waa koñ gi nga xam ne ñoo fi taxawal néegu yàlla gii nee na ndax lii kat nee na man defu ko ki ko def mooy Pastef ak jom dong te Pastef ak jom jooju mooy àggale lépp Pastef moo ci dugal nit waaye jom a koy àggale kon ngel la waay nañ am jom ba fas yéene lii ñuy tàmbale ñu àggale ko nee na Pastef fa koy tàmbale kat waaye jom doo nga koy àggale nee na kon nag nañ ci góorgóorlu lépp loo gis mu àgg rek Pastef fa ko tàmbale waaye jom doo nga ko àggale nee na jom ba jom jeex nag nee na jom joo xam ne liggéeyal yàlla la jëm ci lu yàlla gërëm ak lu ko neex nee na loolu moo gën ci jom nee na àdduna nag lu fi taxaw pas-pas a ko tàmbale waaye jom rekk a ko àggale Mbàkke nee na yàlla nañu am jom ngallal nañ ko am ba lii nii ñu tàmbali nii balaa ñu fiy dellu si waat déwén ci waxtu wii jéego yañ am te bañ ko tàmbalee ba agsi fii ñu mën a amaat yu ko raw nee na loolu rekk am solo nee na jàmbaar nag amul ku ñu dimbale rekk am yàlla na suñu borom dimbale ci darajay Seydina Muhammad jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke